kenn ku nekk di taal sa bopp di fuural di wax mais la ma fa def tey kenn defu ko fa sama diggante ak yàlla bëre naa fa 7 combats nit mosuma faa daan dégg nga benn combat laa fa mos a niil muy contre assurance bi yii des yëpp damay ñëw duma la ba nga toogal sa bopp mbaa ma daan la dem. waaw ñu commencé ci question yi rek mu doon question boo xamante ne Sénégal gépp a ko bokk ñu war ko waxtaanee vraiment mu doon question yoo xamante ne vraiment ñëpp a koy jooy ci biir Sénégal mbër yaa ngi koy jooy supporters yi di ko jooy amateurs yi ñëpp a koy jooy parce que neexul ci xool da ngay am sa mbër mu nekk ci mbeex mi war a bëre di entraîné guddeeg bëccëg du am combat te doo xool lu manqué wul dara vraiment muy entraîné waaw gam na boppam respecté na boppam mais jafe-jafe yi daal métti nañ trop parce que benn mbër mënu fi nekk yaakaar làmb ji nekk di sommet vraiment bu yàggee mën na dugg ci loo xamante ne amaana du ko neex kon daal promoteurs yi ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax ngeen gëstu mbër yi bu baax gëstu mbër yi ngi dem ngeen bañ a xoolee ko am supporter rek moom ngi di tëggal parce que ku ngeen tëggal rek mu bëriwaat rek bu yàggee ay supporter am bu fekkante dañoo découragé rek dinañ ñëwaat kon daal ñu ngi ñaan daal yéen promoteurs yi ngeen jàpp ci quoi jàpp ci bu baax a baax jàppale mbër yi parce que moom lañu am amuñ lu dul làmb ji parce que bu ngeen jàppale mbër yi dañuy demaat ci gaal yi rek parce que nit mënu fi toog di sommet nit mënu fi toog du liggéey te mbër làmb ji la yaakaar kon daal jëm nañ jàppale mbër yi bu baax bu ngeen bëggee dem gaal yi wàññeeku 100% mbër yi dem na ci géej gi te lii moo ko waral bëri am entraîné ba am doole du am combat vraiment jëm nañ ci jàppale mbër yi bu baax a baax a baax a baax mbër ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw bisimilah maa ngi delloo ziar lamb ji day daw léegi ñëpp ñu ciy jël seen bopp muy supporters yi muy mbër yi muy lamb ji léegi dëgg la promoteurs yi dañuy ber seen daaray bopp da ngay gis mbër yoo xam ne dañuy xëy définitivement ñëw ci place promoteur bi rek toog fa di wax lu ñu xamul lu ñu xamul loolu du ñëpp moo ko man loolu du ñëpp ñoo ko mën a dund parce que itam kenn ku nekk nañ lay juree ak nañ lay yaree waaw noonu rek ngay mën a continuer dem te ñun ay séeréer lañ am na yu bëri yoo xam ne ku ñuy séentu ci wàllu wax mbaa ñu ñëw di la dunguru dooñ ci mos a seen mën nga dem sa ba ne kii dafa diis mbaa kii yëgul nit mbaa nii ak nii te fekk ne demut noonu kenn ku nekk la nga man rek nga def ak rek ngay def ak la nga miin ak la nga xam ñun xamuñu loolu mais lamb ji léegi boo xoolee mbër yi fi assuré yëpp bëriwuñu parce que Seydina Mohamed ñi fi doon ay mbër yëpp bëriwuñu parce que am na yu bëri yoo xam ne mënuñu ko ku ci doon mbër mu assuré di bëri xamal ne am na promoteur bu nekk si ginnaaw mbaa nga doon xarit ak promoteur bi waaw mais comme nii nga gis ni booy bu fël normalement mu leer na kii mat na mbër xoolal yow booy yi bëri ay booy yu ndaw ngay gis koo ci ba max mu daanu fële mais lan la wax ji ku toog ne nii diw nii sama DG nii sama DG ne di wax ay fen ak yu kenn xamul te am na ñoo xam ne mënuñu loolu ñun ñi ay séeréer lañ mais nag yàlla baax na xëy na lu wolof ñaay naan xëcc bu yàggul dëkk yàgg-yàgg dina ñëw parce que lii ñuy commencé am ni amuñu ko woon site yi première fois deuxième fois promoteur yi nekk ci dëkk ba di commencé di góorgóorlu di tege ay la Ousseynou au passage maa ngi koy nuyuwaale mais moom loolu muy def noonu maa ngi ko ci encouragé bu baax pourtant jeune la góor la bu ko neexoon mu continuer ca métier mbaa leneen lu mu mën a amee xaalis mu ci am temps di jéem te ci mbaa mu ciy dugal ak ñeneen am na yeneen promoteur yu bees yi génn ci suuf mais ñoon ñëpp ñu ngi leen di encouragé leen ñaanal bu baax ñu gën a góorgóorlu te ñu xam ne affaire yi kenn moomu ko amul Dakar amul fii amul fee ñun ñii di bëre fii Dakar barki Seydina Mohamed man Bour Sine personnellement mosuma am retour bi sama diggante ak yàlla sama combat bi mu mujjee bu rek 4 blocs lañ ma jox lépp laay jaay versé ko mais mbëri itam am na ñu bëri ñoo xam ne tey boo taxawee ne Bour Sine laay man am naa fi combat man sama dernier combat bi barki Mouhamad am naa 3 adversaires yoo xam ne damaa dem ba ñemeetuma woo sama papa ne ko mbër mi nee na bëreetu ak man mbaa keneen lañ ma joxal nu ma mën a def force riposte xam ne man góor laa damay dem bëri ji lii maa ko suwal sama bopp sama yaay dugaluma ci sama papa dugaluma ci képp ku ma ci dimbale nag ma jàll mais du doon loo xam ne dama ciy séentu kenn mais xoolal yow nga jël sa moroomu góor ba mu préparé ba def léppam nga toog 2 ou 3 jours ne bëreetuma ñu wutal ko keneen moom chose mu affiché waat te taxul promoteur ba doolu la xaaj nga baal ma ci wax ji quoi parce que loolu moom ci gën a jaaxal day gis mbër boo xamante ne day am combat ba dernier moment combat bi dootul am te lu ma ci jaaxal mooy yow li nga entraîné ba yaakaar ci fu mu toll nii làmb rek moo des pour beneen mbër bi daw lan moo waral loolu. loolu mbëri ñoo def ci suuf parce que itam man góor laa tamit bu ma taxawee yow taxaw promoteur yi dañuy woo pourtant combat balaa taxaw dañ lay woo bu fekkee xamante woon même bu ngeen xamante sax da ngeen bëgg a gisante dañ leen di woo ne leen taxaw leen ngeen ñëw daje béréb nga xool mu ne la doy na nga ne doy na dem mais lan mooy nga taxaw tey mooy sa moroomu góor ma ne la pare naa donc ba dernier moment ma taxaw ne bëreetu man loolu déclaré ay blessure mbaa nga déclaré lu la neex daal mbaa boo xoolee baaxut yow nga ne bëreetu ma man de barki Seydina Mohamed bëre naa fii
2 combats yoo xam ne blessure laa ko bëre leer na ma leer yàlla ne bu ma dóorut borom mu daanu mënu ma koo daan ci bëre mbaa ci leneen parce que sama blessé mënu ma caa bëre mais dara dama gëm yàlla dem ñu daan ma ñib si ñuy wax ku ne di wax lii ak lii man xam naa la ma daan mais mënu ma taxaw fépp di ko wax man ngay xam góor laa am na yoo xam ne it du ma ko dund ci kenn di ma xamal mbaa ma koy wax kenn di ma xamal di ma ñaawale lii mbaa mu ma koy waxal waaw yëfi góor daal laay def bu ma demee nag lu yàlla may ma xam ne loolu la may mais da ngay jël sa moroomu mbër dem muy waaj a bëri yi nga ne bëreetuma ñu jox keneen même chose noonu toujours lam jag yow nga dem bëri ji man bëri naa fi dugg naa fi esaat billaahi walaay sama nijaay taxaw ma kan ngay bëreel ma ne ko xaw ma ku dugg ma daw yow nga ne ma bëriwu ma yow ma dellu toog sama diggante ak yàlla waaw waay ndeysaan te pourtant dara dama dëggal sama bopp ba combat ba ji moom ko lu nit la ba mu ñëwee maa ngi koy doog a gis keroog billaahi wallaahi dama dëggal sama bopp ba combat bi jeex mu ñu ba ñuy wax may jooy xam naa la may jooy parce que waruma jël ku ma gisul non c'est mu mënti demee dama war a taxaw ba ñu nee ma kii la wala kii la ku bañee su kama jëloon bu bañee ñu seetal ma keneen ma xool ma xaar ba gis ko mais baaxul itam par exemple buñ la joxee mbër nga def ay enquête ba xam kan la ba jéem ko xam balaa ngay jël combat bi parce que mën bu ñu la ko waxee mën nga ne waaw mën ngaa d'accord wala nga ne ko may ma tuuti may ma temps bu gàtt ma xool samay ginnaaw ba pare nga jéem a gëstu mbër ba xam ndax kooku boo ko jëlee ndax sa sens mu ngi ci wala nekku ci parce que souvent nga jël mbër boo xamante ne mën na yàq sa carrière fekkee lu koy indi mooy ñàkk xam mbër ba xamoo lu muy indi xamoo mbër ba nga xëy rek jël ko mën na laa gaare loolu moom du yoon mais nag lamb yi day toll foo xam ne boo jëlee sa xaalis def ci combat bi di xaar reliquat am na yu bëri yoo xam ne dootoo ko mën a essayer par force da ngay taxaw dëggal sa bopp ba luy xew nga xam ne lii moo xew te lamb ji fii mu ne bu ñu la waxee dëgg rek man Bour Sine personnellement barki Seydina Mohamed li ma ciy investir sama xaalis moo ëpp fuuf ka li ma ciy gañ buñ ma joxoon tey awa 500 000 tey ma balaa fukki dërëm du ma ko ci lekk sëriñ si laa koy jox ak ñi may ñaanal te bu jotagu di sama xaalis laay jël di ci financé ba keroog combat bay jot bu ma cay lekk reliquat laay def mais kon nag am na yu bëri yoo xam ne mënoo cee dëgg ba pare di ci rocceeg parce que say moroomu góor nga ci àndal ay góor ay kilifa ngay waxanteel ba pare ak lu mu métti da ngay taxaw dëggal waaw am na benn question bu ma bëgg a laaj Bour Sine mooy question bi nga xamante ne ñu bëri maanaam pensaay ñu bëri dañ koy faral di wax am na ñi naan parce que boo xoolee kii Bour Sine dafa bëri ay adversaire Ngunjaan tout bu ñu xoolee Sangane ak Ngunjaan ñoo bokk même village la parce que am na ñu naan kii Bour Sine côté Bawol la gën a ëpp ñu muy fréquentel wala amul ak mbëri Ngunjaan yi fréquentation man loolu laa bëggoon question boobu laa bëggoon laaj Bour Sine mu tontu ma ci. ñun fii rek la ñuy nekk Dakar. di bëre te maanaam Dakar fii saa bu ñu fi bëre drapeau Ngunjaan lañ koy bëre. bu ñu fi mën di bëre combat bu ñu fi mën di am bu ñuy bëre drapeau Ngunjaan la ñuy yëkkati moom la ñuy bëre. nit nag da ngay ñëw confrontation day am man dama ñëw Rhinov laa nekk ay bawol ñëw ko ay séeréer ba ma demee ba suwa dugg ci lamb dama xool seen écrit mu gën maa doyit ma dem parce que kenn ku nekk looy def lu ne nanga ci xool avancement bu ma neexoon ma dem ay écrit Ngunjaan ak yooyu yëpp amul ma chance bu ma demee écrit Ngunjaan ak bu ma fa demul yëpp pourtant waa Ngunjaan maa ngi nii di bëre ak ñoom man aw ma benn xaritu mbër sama diggante ak yàlla Ngunjaan ba ñu tëgg kunden amuma fa benn xarit koo ma fa jox mu war a doon combat damay bëre ak yow. allez foofu laa bëggoon dugg ma xam ne jeex na bu dee lambi Dakar du ma fi bëre ak waa Ngunjaan mais dëkk ba la ñun ñooy mayante xaaj ñun ñëpp ay mbër lañu ragalante moo fa mën a am dégg nga mais ay kii sama lii la kii ñun ñëpp ay mbokk lañ barki Seydina Mohamed tey bu ñu xooloon jeex suñuy maamee ñun ñëpp a bokk mënuñoo bokk secteur benn secteur bi ñu dëkk na bokkuñu léegi ñun bu ñu jógee kenn ku nekk naan diw sama xarit diw sama xarit kon nañ bàyyi lamb Ngunjaan kan moo fay bëre ñun ñëpp ay mbokk lañ bu ñu bëggee fësal mbokk mi bu ñu bëree ba pare garaawut gisagoo fa kenn ku bëree ak morom mi bëree waat ak moom parce que ça bu ñu paree dinañ jeex a ba xam li ngeen bokk lan la ñun ñëpp ay mbokk lañ lañ yéenante jàmm yéene bi kese moo ci am solo mais ay bëre yi yëpp yooyu yëpp garaawut parce que ñun ñoo ko suwaa doon ay mbër ku ci jël sa morom it naan sama mbokk laa gi danga koo ragal ko man faale wu ma ci benn mbër ragaluma ci benn mbër topp ma ci ginnaaw benn mbër Bawol ak Ngunjaan laa ci yemoon sama yoonu bopp laa jël ku ma ci lam booleel ma jëflante yow bu jeexee jeex ku ne wéy waaw parce que dañ koy dégg ñu naan yow ak mbëri Ngunjaan yi daal affaire kalaat da cee am quoi yow da ngeen di jaay maana wala
kenn xam nga lan laa koy waxee quoi. Puis man damay dugg lamb Ngoundiane ñu may saaga ndey naan ma yow bawol nga. mais garaawut damay xam ne lamb la. ña may saaga ku ma ci jàkkaarlool face à face suñu bët ñeent sama diggante yàlla doo ma saaga. ku nekk ci biir mbooloo di saaga du ma la wax dara. non man kay xam naa ne champion nga parce que combat ak assurance seetaan naa ko ba mu jeex man xam naa ne champion nga mais est-ce que am ngay xarit ci mbëri Ngoundiane yi. non man moom franchement aw ma benn xarit boo xam ne damay toog di dégganteeg yow mbaa may discuter mbaa may partager yow daal. waaw mais du dem ba jamono changé nga dem ba soxla ci kenn itam du xanaa nu mu métti nga am ci kenn koo xamante ne sax sa xarit lay doon ci biir kii bi ak Ngoundiane wala ci biir làmb Ngoundiane sax xanaa war nga ci am kenn. daal man mag laa fa am aw ma fa xarit. yegg si laa fa am te sama mag la sama deret la. yegg si papaam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. waaw mbokk nga waaw. am na yu bëri yoo xam ne mënoo suñ ko leeral ci télé sax. sama mbokk la daal kooku daal laa fa xam ne damay toog di discuter ak moom mbaa ma am combat taxaw ne ko yegg si am naa combat. di ànd ak moom contact entraînement lépp ba jour ba jot ñu dem bëri ji. mu am benn question bu ma doon laajaat it comme gis nañ Sangane nu mu xaw a soree ci benn côté ndax Bour Sine comme bu demee ba amoon xaritu mbëru Ngoundiane wala am connaissance ku nga xamante ne moom lay xel di defante ndax bu amee combat am na parce que am na ay kilifa yu nekk Ngoundiane yi nga xamante ne comme boo amee combat mën nga dem ci ñoom ñu dimbale ci ñu yëkkati ci li leen yàlla suturaloo dimbale la ci ndax est-ce que am nga ñu lay doxal loolu ci côté Ngoundiane. waaw Pagaye ma nuyuwaale moo ci mouvement Dramé. kooku moom bu ma amee combat bu ma fa demee bu ma fa demul yëpp dina yëkkati teraanga jox Mbaye Dione it daje nañ maa moom dajewaat parce que bëri naa fa ñaari yoon Ngoundiane nag bëri naa fa 7 combat góor mosuma war sama nit bi barki yonent yàlla Muhammad dari nag gars yi dañuy toog kenn ku nekk di taal sa bopp di fuural di wax mais la ma fa def tey kenn defu ko fa sama diggante ak yàlla bëri naa fa 7 combat nit mosuma faa daan dégg nga benn combat laa fa mos a niil muy contre assurance bi yii des yëpp damay ñëw duma la ba nga toogal sa bopp mbaa ma daan la dem mais nag ñu bëri dañu dul xam mbaa kenn ku nekk ni mu la gisee rek lay waxee man damay romb ay nit ñu naan ma da ngaa reew ak da nga def nii mais kenn koo xamut da ngay ñëw engagé ko mbaa nga dugg di ci ay détails am di wax déedéet nit du noonu tey ñun bu ñu toogoon tey waxtaan man ak yow waat naa ci sëñ Saliou ruus naa laa romb fii te nuyu moo la mbaa ma ñëw ba ci yow nuyu la parce que ak lu mu bon bu dee yéene gu rafet am nga ko ci man donte ka yëkkati woo sa xaalis jox ma sax am nga ci man yéene gu rafet ba boo ma rombee di ma nuyu te boo ma nuyoo dinaa seen say bañ kon xam naa ne kii bëgg na ma ñun ñëpp a dëkk ñun ñëpp a bokk kon nag nañuy rafet daal naan kii nii jéem bëre daal bëre la affaire ngar mi la kenn ku nekk boo jógee say gox nga àndal dem man mënatuma boodu ci ginnaaw bu ñu waxante dëgg gan le mbaa siñ daan nga saara jin tout ka voté o nit mi rek président maa ngi ma mënuma fa maguma fa ganuma faa doon mbër mu mag mbay ngaar yi ñoo nga fa caatu mbambara yi jël demin ñëpp a ngi foofu mais ñoom ñoo taxaw ri ñoom ñëpp ñëw kër ga ne ma ginnaaw yàlla yow lañ fiy fal képp ku fi am combat booy ak mag ak ci am balaa ñoo jël combat dinañ taxaw nee la Bour Sine nii ak nii ak nii boo ca àndee mbaa bu fekkee xam nga mbër ma loo ca xam nga wax parce que yaa ñu gën a min ñooñu kon nag mënatumaa jóge fee maanaam ñu fal ma lool ba pare ma jóge fee di bootu ci ginnaaw kenn dégg nga parce que dañ maa jiital ba pare te ku ñeme it dañ laa dee ak lu mu métti damay taxaw dëgg sax kon nag nag amul benn mu ngëru Ngoundiane bu ma xamul amul kenn ku ma ciy romb it du ma la nuyu mais nag bu desatul dara lu dul bëre dañuy jëf rek bu jeexee jeex. waaw gars yi nuyuwaat naa leen mbër di la nuyu bu baax di ñëw ci maanaam fi nga mujjee noonu laa bëgg a commencé sax ma lay laaj maanaam jiital bi ñu la jiital noonu ci kanamu booy yi ak yéen boobu yow noo ko yénoo ndax dis na ci yow wala disu ci yow parce que nekk loo xamante ne njiit dafa metti surtout nga nekk mbër te mbër moom ku ko wax victoire wax défaite wax niil léegi te ñun suñu côté boobu parce que dañu desee xam sportu làmb ñun xamuñu ku daan rek la ñuy xam parce que mu nekk loo xamante ne vraiment mbër bi moom yaakaar naa ne ku ko gën a bëgg victoire amul parce que supporter métti na trop mais yaakaar naa ku ñuy ngem gunge ko ba ci barrière yi bàyyi ko mu dugg muy doonante ay ku fay kooku moom moo la gën a bëgg victoire léegi ñun nag sooy daan ñu ngi sa ginnaaw mais soo daanu ñu taxaw di la yekk lu mel ni xamee yow loolu noo ko gisee ak noo koy dundee. Ngoundiane moom boo bëggee dëgg-dëgg rek bëgg nañ la mais xamuñu ku fa daan ñu nga ñu mën ngaa nekk fii nag di def lu ne ñu taxaw noppi mbaa ñu dencal la ko ci seen loxo mais bés buñ la nee keeg ci suuf boo jógee ñu naan dafa def nii daa bëgg jógee bu rombee du nuyoo daa diis daa def nii adduna du noonu fii yàlla dogalul kenn di am maanaam chaque jour ngay am non non yow mii sa métier bi nga nekk sa mbaa sa liggéey bi nga nekk da ngay xëy am sànce liggéey ko ba mu jeex nga toogaat ay yées nga tooga amaat sànce mais ñoom sport lañu amul ci jëm boppam sport du noonu
Balla Gaye ñii ñoo ñu mën foofu ëpp ñu doole ëpp ñu mystique ëpp ñu tuuf te pourtant des fois day ñëw ñu duma leen ba ñu ne gooj ñu daan leen mais dañuy xam ne lii làmb la ñoom ñoo ko sowal seen bopp dañuy delluwaat la ñuy war a def di ko kii yéen bi deuxième fois diis na ci man parce que maguma fa ñi ma la limal ñëpp ñi ma ci boo xoolee ñi ma ci classé ñu néew la ñuy doon ñenn ñi ñëpp ñoo mag fuuf mais nag yàlla sakul njiit sakul boppam yàllaay sakul njiit loolu du ci man bay paa ay réunion sax du man du xale ma ko fal du ñeneen ay magam yàlla jëm a toog wax la ñuy wax parce que ñun bu dee ñun la ak waa Ngoundiane dañuy ne sancaan yi kon nag comme que yéen bañ nañ ko ba sancaan ya lañ leen di wooye bés bu ngeen jógee di dem yóbbu leen seen fula ak seen fayda ba bu ngeen demee bu kenn du leen di cib man de sama digganteeg yàlla saa bu ma jógee sama dëkk man takk lu bay bëri ji sama ruu gi laay jël bàyyi ko non loolu moom jarul wax moom parce que man moom wax dëgg yàlla fekkante naa ak moom lu dul benn yoon ci entraînement du saal du géej vraiment ku am fula la ci entraînement kanam bi moom loolu laa gis ci moom vraiment nekkul émission bi ñu nekk nii nag barke Rasulullah parce que man nekk naa nit koo xamante ne man kenn du ma saxal lem bu mu tax moo xam dama lay wax loo xam ne amul man moom vraiment loolu moom yàlla def na ko ci man gis naa ci moom fula ci entraînement gis naa ci moom loo xamante ne fula ci wàllu làmb bi tamit mais comme li nga wax yéen boobu suñu borom oyofal la ko boo maanaam booy topp sa ginnaaw yëpp nga nekk résultat ñoom ku jóg rek naan dama bëgg a mel ni Bour Sine parce que nga trouvé ci làmb daal bu ñëpp sa ginnaaw di naan man maa ngi ci ginnaaw Bour Sine bëgg a mel ni moom su boobaa nag ay ndam yu bëri moo koy may mais su ñëwee côté Dakar lamb ji xaw a sooxee maanaam soo amee combat balaa nga amaat combat xam naa ñëw nañ ci se mais dañ ci gën a ñëw pour mu leer ci man soo amee combat balaa nga amaat combat day metti wala soo amee combat nga ci dugal loo xamante ne fayuñu la loolu tamit est-ce que du maanaam jëndee fukk jaayu juróom wala yow li ngay carte ci kanam la. waaw loolu yow it xam ngay jaam kenn xamul fi ngay amee man tey bu ma leeroon ne ci premier bi may liggéey laay amee lamb ji dama koy teg na leen dem entraîner defal sama mais nag loolu da ngay ji rek xaar mu sax parce que itam am na yu bëri yoo xam ne yow yaa ko mën a defal say bopp te li nga ko mën a defalee sa bopp say moyenu bopp lay doon Assane tey bu ma la romboon fii ne la may ma 1000 francs bu subaa boo ma ko joxee man damay rus man góor la boo ma romboon fii doo nga woo ma jox ma xaalis suba bu may jox doo ma gis barki yonent ci yàlla Muhammad parce que kenn ku nekk ak niñ la yare lamb moo mel noonu des fois moom mais di nga dem kenn ku nekk da ngay ñaan yàlla di nga dem ba dool niveau yoo xam ne lii nga ci doon perte yëpp day dikkaat te loolu la ñuy séentu loolu la ñuy ñaan yàlla it mais bu fekkee ne dala leer na loolu doo am jarul nga ci sonn da ngay dem toog mbaa nga dem di jënd ji leneen nekk ci leneen waaw leen itam am na li ma jaaxal suñu côté maanaam suñu mbër yi kenn daqu leen bëre amul mbër buy nekk ci làmb ji daqa bëre waa Ngoundiane fit moom dama ko teg ne parce que ñun ay doomu séeréer lañ xam nga ino i gaye i rutwe i mafre i fiye gu ref na kon fit moom kam jangit ɓakin maana kon xam nga loolu maanaam kon ñun lan moo ñu manqué ci warul lamb Sénégal lu ñu teree ñun ñu am ay samp yoo xam dañuy voyage di bëri ay grand combat di fay ko ay millions. waaw mais xam nga Ngoundiane bu paree amuñu ay affaire tukki. da ngay gis da ngay gis champion boo xam dafa dem ba nit ñi bàyyi ko xel mu jékki-jékki rek bàyyi bu dey far bàyyi lamb doo xam lu xew daal suñu côté suuf. Ngoundiane soxorante gi bëri na fa de des fois da ngay jaax gis nit di ànd ak mbër ba mbër mi commencé pour mu ne roceet bàyyi ko doon dëkk defoo ci moom dara mais da am ñoo xam ne seen rawal day jubóo yàlla da leen di boole doon dëkk du xaalis ngay yëkkati di jox mbaa lépp ngay yëkkati di jox mais seen rawal day ànd léegi boo demee ba xam ne kii mu ngi ci yoon nga jékki roceeku nan lay def ak lu mu doon gaynde dina riposte nag dëggal boppam mais ala kuli ali dina dem toog xelam di dootul yàlla na mu doon sax koo xam ne dafa xaw a amul fit kala la suñu samp yooyu bëri ñeeñ doon àndal au début ba tey gisatoo ak ñoom mbaa bu ñu romantee ci koñ kenn ku ne da ngay sëg ñu yàgg te loolu lañ fa war a dégg na la ñun ñëpp ay doomu séeréer barki yonent yàlla Muhammad man de personnellement bu fekkee ne yéene naa kenn mbaa benn mbërum Ngoundiane mbaa benn liggéeykat Ngoundiane lu ko yàlla na njëkkee sama kaw rawal waay comme li nga wax rek vraiment champion am naa contenté bu baax ci yow parce que nit ki tamit balaa nga koy juger il faut nga dund ak moom wala nga ferek ak moom parce que ñun moom xam nga loolu mooy suñu problème quoi nit da lay romb nii rek doo ko xamaloo ko dara nga ne kii dafa suuf wala dafa def nag parce que xam nga nit tamit am na loo xam ne balaa nga ko wax ci moom na nga dund ak moom quoi comme li nga wax ni xam nga ñun c'est la première fois yaakaar naa ci état bii nii am quoi parce que chaque jour nit ki rek su la waxul problème am wala wax biiram doo ko xam parce que nit ki moo loo xereñ mënoo nettali gënte jàmbur vraiment man moom am naa kontaan ci yow bu baax a baax di la gën a encouragé tamit fi nga ko jàpp li ma dégg nii nga wax vraiment
doy na ma quoi mais nga gën a jàpp nga gën a xam nga yokk lépp loo xamante ne lu baax la ak relation boo am ak nit mu nekk loo xam ne rafet na bul nangu mu yàqoo ci yow parce que mbër moom loolu la am lu yàq dara mbër dafa yomb xam nga mbër jarul dara mbër du nuyoo wala mbër nii ak naa dafa nekk loo xamante ne dafa xesa nekk ci yéen mun na bañ a doon ci nit ki parce que nee naa leen baax ak bon nekkul ci mbër ci nit ki lay doon doomu aadama lay doon comprendre bu tax na loo xamante ne loolu moom chaque jour xes na nekk ci seen tur mais nag nit ku ne war ngaa sàmm sa bopp boo chaque jour koo jëflanteel suy ñaaw mu bañ a jóge ci yow kon soo ko defee bu dee yow laa koy jëflanteel may def tout pour dara du ñaaw sama côté nga def tout pour dara du ñaaw sa côté su boobaa ànd bi dina mën a sori te parce que mbor dafa nekk loo xamante li ko yàq dafa yomb parce que da ngay dem sa sëriñ da lay laaj sa tur yàlla lu sa tur ba dañ teg ne wala mu laaj la séeré wala sa teg ko ne loolu yëpp daa am lu muy soral ci kanam loolu ngeen ciy bàyyi xel bu baax a baax parce que nit tamit bul yaakaar ne ñun ñi lu ñuy dem ci làmb bariwul nga yaakaar ne xamuñu làmb nit dina toog ne ru xam mosoo ko gis ci làmb yow ngay takk ngem di bëre mu gën laa xam làmb fuuf loolu day am wala mu xam secret yoo xamante ne parce que yow mi bëre si xamoo ko bul xeeb kenn du xale du ndaw du góor du jigéen képp koo xam ne yam nga ci moom yaakaar nga ñëw wax ak moom tamitam ngay rafet njortu waaye di ñaaw njortu tamit ñaari ngay boole mais loo dof xam nga bu baax ci yow xam nga bu baax ci yow comprendre aduna daal vraiment lépp njàngat la daal lépp njàngat la. ok et puis aussi kii Bour Sine lu ma lay njëkk a laaj mais encore lu ma lay laajaat sax laay wax mooy sa yoon fu mu toll nii ñoo ko programmé ci saison bi ñu dugg nii. waaw saison bi nag moom wax dëgg na yàlla man moom maa ngi ci préparation. avant sax laa lay wax muy ubbi. parce que it daaw man ba ma duggee ci ko bëre ba tey daaw laa mos a toog ren laa mos a toog maanaam bëre wu ko. ba année bi jeex te it kenn ku nekk yaa xam la lay métti mbaa fi nga toll wala lii sa problème waaye man dëgg wax dëgg neex yàlla moom man personnellement. combat moom jafewu ma. man chaque année man bëre naa 16 combats. mais promoteur yaa ngi ñëw quoi normal. non ñu ngi may woo moom. ba ci tey sax laa ci mujjee wax dëgg ku dee ak sa bàmmeel mais nag am na yu bëri yoo xam ne yow yaa ko mën a defar ci sa bopp ba mu jekk nga doog a jël engagement parce que it boo jëlee lamb du yow kese yaay bëri. sa nijaay say yaay say papa say ñëpp say am di jàmm ñi la bëgg. ñëpp ñu ngi ci di dardari kon nag lépp looy dugg lu ne na doon loo xam ne yow sa jëmu bopp la war def nga ko les des nag nga bàyyi ci loxo yàlla. mais saison bi moom wax dëgg na yàlla man maa pare naa fii mu ne pour bëri ji. même bu ma amut combat damay dugg àll bi bëri ji ma ko. mais toog moom du ma ko def. vraiment parce que ñun mbëri Ngoundiane yi moom lañu am amuñu keneen buñ sañoon yéen ñëpp doon ay champion. man su ma sañoon tey nga nekk roi des arènes yéen moo ko kenn ku doon mbëri Ngoundiane parce que ñoom lañu am mais nag il faut ngeen dimbale zone su Ngoundiane comme yéen a wuyoo mbër nekk ci écrit yi di góorgóorlu ngir yàlla ak yonent bi dañuy ñaan rek lu may wax naa ko 1000 fois fii wax naa ko fii am ay mbëri ci mbër comprendre nga mais lu ñuy wax du suñu njëriñ la sax parce que Ngoundiane la mais fu mu toll nii tey boo nekkoon roi des arènes tey njëriñu Ngoundiane la parce que su ma toogee ne roi des arènes fu mu dëkk Ngoundiane mais dama koy ndamoo kon il faut côté boobu ngeen jëm cee góorgóorlu xam ni amuñu kenn mais boo waxee mbër mu mer am nu muy mel ak yow mais amul sens te lu may wax man sama taxul moom moo tax. comprendre nga moo tax il faut ñu bàyyi ñuy wax suñuy xalaat ñoom ñuy mer parce que wax sa xalaat fii lañ koy bàyyi te booy wax sa xalaat du ma wax ci beneen jàmbur ku dul sama askan rek waa Ngoundiane laa ko beral donte Sénégalais laa mais su may wax waa Ngoundiane moo tax may wax parce que fa laa dëkk sama yéene fa la ne sama réew fa la ne fa laa am comprendre nga mais ngir yàlla ak yonent bi gën leen góorgóorlu te làmb bu amaatee ngeen jéem a dem Bour Sine Sénégal xam nañ la tey boo demoon tey jéem a dugg ci làmb ji jéem a tuus am ni nga mel ci làmb ji rek naan Bour Sine loolu leneen la mayul combat nag waaye nag day may tur comprendre nga moo tax dinañ ci veillé ci góorgóorlu ci et puis ma lay laaj itam benn question nga baal ma ci nag bu ma la ko laaj ci plateau mi fu ma laaj la ko mooy sa diggante